waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal mbokk yi bii mooy bindub juróom fukkeel bi ak benn ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala yàlla nañu yàlla boole ñun ñëpp ci ay xaritam ci bind yi weesu ñoo ngi woon ci ay waajur ndaka la baax jëme ci ñoom ak rafetal jëme ci ñoom di doone sabab ci am ngërëmal borom bi tabaraka wa taala ak xaritoom ba tey ñu àggale ci bunti boobu jëfal ay waajur jëf yu rafet ak jiital leen ci seeni bëgg-bëgg ci taxawee seeni bëgg-bëgg ak fajal leen seeni aajo kooku dafa bokk ci jëf yi gënal yàlla ci jëf yi waaye dafa bokk ci jëf yi nga xam ne bu la ko yàlla baaxee na la aw yi wu rëy woo xam ne sax bis booy ñaan borom bi tabaraka wa taala boo ko ci ñaanee ci jëf yooyu ngay jëfal say waajur loolu mën naa doon loo xam ne lu tax sag ñaan di nangu la nangu gu gaaw a liy wane loolu mooy xadis bi nga xam ne Abdullah ibnu Umar radiyallahu anhuma moo wax ne dama dégg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ne ñetti gaay ci ñi leen jiite woon dañoo nekkoon di dem xañ na dañ doon tukki ba guddi ga jot ñu daal di fanaan ci benn xunti mooy montagne yi xar-xar yooyu muy xar nga xam ne day mel ni néeg ci biir ñu daal ci fanaan nee na bañ duggee ca biir benn doj jékki-jékki rek wadd daal di sakk buntu bi te fekk ñi ngi ci biir ñu ne ñoom ñi nekk ci biir ñoom ñett lañ ñu ne tey day kenn dara mënu leen a musal ci xeer wi wadd ba sakk bunt bi lu dul ngeen ñaan yàlla ci seen jëf yu baax xam nga ne xeer wi ñoom attanuñ ko mënuñ koo yëkkati montagne yi dafay am ay xeer yoo xam ne xeer yu rëy lay doon nga xam ne ay toni ton lay peese te léeg-léeg day jékki-jékki rek daanu léegi nag wenn ca xeer yooye moo jékki-jékki rek daanu bi mu daanoo nag mu sakk buntu xunti moomu ñu dugg noonu ñoom ñett ñu ne tey moom dara du leen musal ci xeer wi lu dul ngeen ñaan yàlla ci seen jëf yu baax yoo xam ne yéen a ko defoon maanaam ku ne day xool ci yéen jëf yu baax yoo xam ne moom nga gën a yaakaar ci say jëf nga ñaane ci yàlla ne yàlla man ka defoon naa nangam bu fekkee ne nangul nga ma ko génnee ñu ci xat-xat bii ñu nekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne benn waay ca ñoom daat ne yow borom bi man de dama amoon ñaari waajur yoo xam ne yu mag lañ ay mag lañ daawuma
bu ma rattee soowum ngoon mi maanaam bu ma demee ratti ba ñëw daawuma nangoo naan njëkk ma leen di jox ñoom ñu naan niki noonu daawuma nangu sama waa kër it naan lu dul ñoom ñu naan ba pare xam ne daal bu ma daan indi soow mi moom du ma nangu kenn njëkk leen a naan ñoom ñaari waajur yi fu ñu jaar dañuy naan ba noppi ma door a naan soxna yi naan ak doom yi. nee na benn bis moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy nettali li waajoo ji wax waajoo ji nga xam ne moo am ñaari waajur yu mag yi. nee na benn bis may sàmm ba sori nga xam ne di wut garab yu muy wattal juróom gi ba far sori nag lool mënuma dellusi ci ñoom ba bi may ñëw fekk ñu nelaw. nee na ma daal leen ni rattal seen soow moomu bi ma ñëwee ma fekk leen ñuy nelaw moom bañ a njëkk a naan samay waajur nee na ma bañ leen a njëkk a naan wala sama njaboot di leen njëkk a naan. nee na ma ñëw taxaw kook bi ma leen rattal maa ngi ko téye di xaar ñu yeewu. nee na gone yeeg yépp nekk ci sama wet di jooy waaye may toog di leen xaar ba jant ba fajar ga jotee ñu door a yeewu ñoom ñaari waajur yi bañ yeewoo ñu daal di naan nga xam ne bañ naanee ba pare moom mii la door a mën a naan nag. waa ji daal di ñaan yàlla daal ni yow borom bi bu fekkee ni lii de dama koo def ngir sàkku sa ngërëm wutal ñu génn waaye ci lii ñu nekk ci xeer wi nga xam ne moo sakk suñ bunt bi. ndaka ma wax loola xeer wa daal di darngu ba nga xam ne am na lu feeñ maanaam bunt bi am na lu ca feeñ waaye nag feeñul lépp maanaam xeer wa dañul lépp waaye daal am na lu ca dañ. am na ci beneen xadis boo xam dafa wan ne ceer ba moo dañ maanaam boo xaajee daal ñetti xaaj benn xaaj ba mu daj na. keneen ka moom daal di ñaan moom lam ñaane mooy moom dafa amoon benn doomu baay taxam bu jigéen boo xam ne daf ko bëggoon bëgg gu metti ba bëggoon koo sàkku ci wàllu sëy ak moom ci njaaloog moom mu bañ ba yàlla dogal ab bekkoor bu mag ñëw ba doomi baay taxam boobu ñàkk gi sonal ko lool xamul nu muy def mu ñëw ci moom pour mu dimbali ko. waa ji daal di koy gaaral ne ko mën na koo dimbali waaye ci kaw ci sartu mu jox ko boppam. moom it comme que xamul nu muy def mu nangul ko ndax ñàkk pexe. waa ji bi mu demee ba bëgg a tëdd ak moom ba tiim ko jigéen gi daan ne ko te nga ragal yàlla te nga bañ a sëy ak man lu dul ci àqam. waa ji daal di fàttaliku daal di ragal yàlla daal di jóg bàyyi ko te fekk da ko bëgg ba dof sax daal di lam ko joxoon noonu mu bàyyi ko ak moom may ko. waa ji daal di ñaan yàlla ci loolu mu def bu dee ne yàlla rek a tax yàlla na ko génnee ci jafe-jafe bi. xeer way daal di dañaat waaye ba tey des na maanaam ba tey mën a guñoo génn. keneen ka ci des daal di ñaan kooku moom dafa am kum luye woon di ko liggéeyloo ba mu ko liggéeylee ba pare mu fay ko lam koy fay lam ko fay nag neexul waaja gedd ko dem yoonam. mu jëlu loolee mu ko fay di ko yaxanalal di ko yaral mbir may màgg di màgg bañ bari mu doon ak jur gu bari. waa ji ñëwaat fa benn bis ne ko te nga ragal yàlla nga jox ma sama pay mu ne ko gis nga demal ci jur gee ngay gis lépp yaa ko moom. waa ji daal dem yeewi lépp daal dem yóbbu moom it mu ñaane yàlla ci loolu ne lii di bu fekkee ne yow sa jëm rek yow borom bi moo taxoon ma def ko génnee ñu ci jafe-jafe bi xeeroo daal di dañ ba
ba jeex ñoom ñett ñëpp ñu ànd génn dem seen yoon. kon ci hadis bi bokk na ci jëf yi nga xam ne ñett ñu baax ñii kenn ci ñoom jëf na ko ba mu doon sababu seenu génn mooy baax jëme ci ay waajuram ak jiitalu ay waajuram ci boppam fonk leen fonk goo xam ne fonk ko sax ak njabootam ba nga xam ne ñoom ñii ba ñuy nelaw sax mu taxaw yore soow mi xiif lool bëgg naan ak njabootam xiif lool ñoom it bay jooyaloo waaye teewul mu ne duma naan du ngeen naan li feek samay waajur yeewuñ ba naan te sax nag bëggu leen a yee ñoom seen bopp. xoolal gii baax jëme ci waajur ak xoolal gii fonk ay waajur loolaa tax joojee jëf day bam tàllalee borom bi di ci ñaan ne yàlla lii ma doon def bu dee ne sa ngërëm rek a taxoon ma koy def génnee ñu ci jafe-jafe bi yàlla daat koy génnee ca jafe-jafe ba ca saasa. dañuy jariñoo it ci xadis bi moo di ne bokk na ci xeetu tawassul yi mooy ñaan yàlla di ko jaare ci dara bokk na ci yiñ ci yoonal mooy ngay ñaan yàlla di ko jaare ci say jëf yu baax ne yàlla maa ngi lay ñaan ci jëf jii ma jëf fekk da ngaa jëf-jëf ju baax moo xam da ngaa julli wala ak woor la wala joxe la wala fonk say waajur la ak baax jëme ci ñoom wala sa jokk mbokk la wala lépp lu baax loo xam ne daal yaa ko taxawe loolu nga di ci ñaane borom bi tabaraka wa taala loolu mën naa tax ba sax ñaan nangu comme nii mu ñëwee ci xadis bi. kon boobu xeetu tawassul moom bu ñu yoonal la mooy ngay ñaan yàlla ci sa jëf yu baax ne yàlla maa ngi lay ñaan ci jëf ji nga xam ne jëfal naa la ko wala def naa ko daal di tudd jëf ja ne nga may ma nangam ak nangam loolu bu fekkee ne jëf ja yàlla rek a taxoon loolu mën naa tax sax ñaan gaaw a nangu. bu fekkee ne nag keneen a taxoon moom nga xam ne bi nga koy jëf da nga koo jëfoon ngir ngistal wala nit ñi tàgg la ca wala yu mel noonu boobu moom jërul nga cee ñaane ndax jooje jëf daa amul wëloor ca kanam borom bi tabaraka wa taala. borom bi bépp jëf lum rëy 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 fii nekkul ne moom dong moo tax xamal ne du ko nangu jooju jëf du tekki dara fa moom waaye bu dee moom dong nga tax nag maam da nga koo jëf rek ngir yàlla kese jooju jëf moom ju rëy lay doon fa moom borom bi tabaraka wa taala nga ñaane ci yàlla loolu mën naa tax ba sa ak ñaan mën a nangu. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am waaju ñëw ci moom ne ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foo dégg ñu tudd ko rek gaawal julli ci moom ndax nee na ku nay mooy koo xam ne dañ may tudd du julli ci man kon nag fexeel mukk ba bul bokk ci ñi nay foo dégg turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek gaawal nga julli ci moom waxal sallallahu alayhi wa sallam. moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am waaju ñëw ci moom ne ko kan moo gën a yay ci nit ñi ci ma rafetal sama ànd ak moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko sa yaay mu ne ko ko ca topp mu ne ko sa yaay mu ne ko ko ca topp mu ne ko sa yaay mu ne ko ko ca topp mu ne ko sa papa. kon ki gën a yay ci nga rafetal jëme ci moom ki gën a yay ci nga baax jëme ci moom ki gën a yay ci nga defal ko lépp loo xam ne lu baax la mooy sa yaay. gis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam baamul ko ñetti yoon ba mu xam ne yaay moom amul dara lu mën a toll ne moom bu ko defee nag papa ji door a ñëw ginnaaw ay waajur nag ñeneen ñi door caa topp mbokk yi nuñ gën a jegentee rek noonu la ñuy gën a yaye waaye yaay moom amul dara lu koy jiitu ginnaaw yaay amul dara lu ci jiitu papa. ndiki noonu nag bu ñooñu jàllee papa ak yooyu dañuy xool ñi ci gën a topp toujours yi nit ki kim jokk ci yow ba doon sa mbokk wàccuwaay bi muy ba kookee mu jokk am rek moom lay am. masalan sa tante da nga koy jox wàccuwaayu sa yaay sa baay tax mooy sa rakki papa wala magam nga jox ko wàccuwaayu sa papa
ndiki noonu sa maam ndiki noonu sa bàjjan ñoo ñëpp wàcc waayu sa papa la ñuy yor ci yow looloo tax la ngay defal ay waajur ci mbaax boo gisatul woon say waajur dee leen ko defal ñoom boobaa day mel ne say waajur nga koy defal place boo mën a teg say waajur boo demee ba gisatoo say waajur teg leen fa ñoom ñooñee moo tax am na benn saxaaba boo xam ne dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man de dama def bàkkaar bu mag ndax danaa am ak tuub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ndax am nga yaay mu ne ko déedéet mooy faatu na mu ne ko ndax am nga tànta mooy sa rakk yaay wala sa mage yaay mu ne ko waaw mu ne ko demal nga baax jëme ci moom demal nga defal ko njekk xam ne loolu bu ko defee mi ngi mel ne kon defal na ko ay waajuram bu ko defee loola doona doon ak tuubam dana doon loo xam ne luy mën a fari bàkkaaram la ba ci sax sa xariti papa ak ñi nga xam ne sa papa da doon def ci ñoom ay njekk ak ñoom ñëpp ñooñu fonk leen day bokk ci fonk ay waajur baax ci ñoom day dugg ci baax jëmi ci say waajur loolu buñ ñëwaatee ci bind bi ci topp ci la ñuy leeral subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk وعن المهالك فارجعي لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع يا نفس توبي وارجعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي يا نفس توبي وارجعي